mais am na ay garabu ngóora yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal am persistance ak sa sëy te da ngay am envie bi garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal ku ci bëgg 77 929 21 07 garab yoo xam amul benn effet secondaire day faj hémorroïde faj lépp man nag du ma wax lu ma gisul 77 929 21 07 garabu ngóora jeex na. jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV jërë ngeen jëf mbokki àdduna jërë ngeen jëf képp koo xamante yaa ngi sabot seen émission bi leen mbégte contentement chaque fois lañu ànd ak yéen di leen jaajëfal yaakaar naa tey 5 tonnes lañ toogalaat na doon sekk moom waxtaan bu am solo à chaque fois nuñ koy defee bu làmb teroo wala boog bu gars yi ëppan pressé pare ba làmb di teru ñu waxtaan ak moom avant combat waaye après combat yi dañuy toogaat ak moom comme ni ñu toogee ak moom avant combat balaatu moom bàyyi 5 tonnes mu nuyoo ñëpp xam nañu dimanche incha allah rabbi ki nga xamante ni moom mooy Prince ak Lac de Guiers war nañoo jàmmaarloo Prince Lac de Guiers diggante Guédiawaye ñii ne na Pikine ñii ne nañ Jéegélaay ak fu mu mën doon waaye balaa tout 5 tonnes nga doon 5 maa lay nuyu di la ziar. waa El maa lay fay di wax ginnaaw bi auzu billaahi mina seytaani rajiim di wax ginnaaw bi sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di wax 5 tonnes benn ndaw la bu jur 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou 23h30 si faire de présenté woo loolu bëggee àdduna bëggee Guédiawaye di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi bëggee 5 tonnes di siyaari ñëpp di leen jox seen waajuwaay di ñaanal Sénégal yàlla fi jàmm yaa nga xama di bëggee kulla jaajëf gannaaw bi nga bëggee ñëpp xam nañ ni keroog fi lañ toogoon combat amoon dimanche gars yi di si wax ku si mel ni ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug ak Boy Niang nga toogoon fii wax mais c'est lan la à chaque fois des fois bi passe da ngaa génnoon wax gars yi naan non 2 vidéos nga def tey mooy ñi nga xam waaw ñi nga xamante ne seetaanuñu woon vidéo bu njëkk bi ak yooyu noonu gars yi daa mel ni gars yi à chaque fois da lay contre. ah mais loolu bu ñu ko waxee ñoom la rek man maa xam lii loolu wax dëgg yàlla man vidéo maa ngi ko def 9h et quelque 2 vidéos mënta ne man moom dépassé naa yooyu wax dëgg yàlla mosuma ko def te dépassé naa yooyu noonu daal du bàyyi waaye l'essentiel mooy li ma la wax rek àdduna moom yàlla ko moom man moom sama yoon nekkul ci ay yooyu ngay wax ak yooyu l'essentiel man naa def samay preuve rek loolu moo ëpp solo xam nga nit ñi moom sawaay moom boo nekkee ci li nga nekk moom lu ngay dégg xam nga waaw boo ne woon asamaan saa ngi nii gis naa feeñ suñ koñ sax dañ naan la waxul dëgg. non c'est que da nga yaakaaroon ne yow da ngaa wax affaire yi avant combat bi te nit ñëpp xam nañ ni yow maanaam nit da nga yaakaaroon da ngaa wax affaire yi après combat bi. non mais comme si que duñu lire ay kii. waaw dama ne. waaw avant combat bi nga def mais man léegi ma envoyé TikTok bañ ma koy envoyé pop 2h jot na. te boobu xanaa wala dañoo bëri 5h du matin doo ko ñëwaat 5h ci ngoon waaye moo xoolal uy ma dama ne nit ñi duñu ay dof fii uy ma bu ñu man xam ni ma bëree ñu ma contre bari ñoo xamante ni si internet lañ nekk contre ma loolu bu fekkoon 2 vidéo ñoo la koy njëkk a wax kon man bu ma sonal man waxee nit ñi moom sëñ bi bu ma sonal ci yooyu man li ma xam laay wax man yooyu sama yoon nekku ci comprendre waaw kay mais li ma la mën a xamal mooy man li ma nekk xam naa ko xam nga te man dama ci am fula am ci fayda l'essentiel man li may wax moo am ku ko gëm yaa xam ku ko gëmul ça n'intéresse pas pour toi waaw l'essentiel man li may wax intéressé na ma te man maa ngi ci gis njëriñ te xam naa ne nit ñi moom gëm nañ ma te ñu ngi si topp te chaque jour maa ngi day preuve waa léegi nan la mën a nekk 2 vidéo te ci première vidéo bi ma wax ne waxtaan naa waa kër Boy Niang ba ma làmb ji jeexee damaa waxat tudd ñoom dafay kanji non maay wax ak yow de Sénégalais bu la jàppee ci arme du tontu ñoom ba léegi defuñu ay vidéo defuñu ay interview ñoom ñaata yoon la def interview non ñi si daan waaw dama ne waaw wax bu feebar noppi ko dig la war a wér bu fekkoon ñaari vidéo laa dama ne maa ngi def naa interview léegi waa kër Boy Niang bi laa am jeexi defuñu interview bu doon li ma wax du dëgg est-ce que duñu tàmbal di ma défendir non comme nii xam nga yow instant ñoo ngi def interview avant combat bi yow bu ma waxi da ngay wax léegi mais gars yi bu ñu si daan daatee dañuy naan nangam loolu ñëpp xam na ko si Sénégalais bu ma wax waxi sénégalais moom sooy bu ma wax waxi sénégalais li ma la mën a xamal daal mooy lii ma la wax moo ci nekk nekkal ci li nga war a nekk xam nga doxal comprendre ñi la xam nañ ñi la xamul nag ñoom xam nañ soxor moo leen jàpp ak jalousie ak iñaan loolu mais loolu ñoo xam ça n'intéresse pas pour toi mais l'essentiel man loolu fekkee daa am ñu koy def si ñoom ay 2 vidéos ñoom la engagé xanaa boo ñu nekk TikTok di wax lu amul rek di chaque jour ñu wax loo xam ne dañu far ñoom ñàkk fay na nit kii ñooñu seetaan nañu woon première vidéo bi mais gars yi nag 5 gars yi nag nangul nañ la si combat bi weesu mais dafa yàlla nanguloon na la sax mais confirmation parce que dañoo yaakaaroon ni ka la doon wax nangam mais nag nangul nan la si bii nii xam nañ ni ndekete waaw xam nga tey buñ ma yàgg nañ maa nangul xanaa kay ñàkk wax ci kaw ak wax ci suufa yam waaye yàgg nañ maa xam ndax yàgg nañ maa nangul mooy man combat lu ma parce que mat na 7 combat damay wax kii daan te dafa am Tapha Tine Balla Gaye laa dala commencé wax de bàyyi ci xel Tapha Tine Balla Gaye laa commencé dala wax diw day daan ba fii ma yegg si ñii di wax ni yor TikTok di fenn ñëpp duñ fi wax dañuy junj tas chaque jour ñu vaar leen fenn rek chaque jour nga dégg ñu ne nangam combat bi 2 jël wala nangam ñu vaar la loolu baaxut gis nga àdduna da ngay indi preuve nga ne diw day daan diw indi ay argument fenn baaxut gis naa ci koo xamante ku ci yor TikTok boole naag benn camp bi waa kër Boy Niang boole na ko sëriñ te dañu daan yooyu baaxut dañu fa rek man àdduna yàlla ko moom xam nga nit ki xam nga àdduna am na loo xam ne boo ci dugg bi génn ci loolu yaa ngay wax da ngay takk rajo di wax te fi mu toll nii damaa war di wax ah way xam nga wutuma ko may waxal
aw ma TikTok aw ma jotug live bu ma defee interview nag lu ma neex laay wax ku lu ko waay jëlee yaa xam sa mënuñ ci man dara adduna yàlla ko moom wa fi sama risque ko moom maa tax a doona oui wala noonu rek la doona. mais combat bi passé c'est-à-dire lu tax ma leen gars yi nangu na la parce que gars yi bëri maa ngi gis commentaires yi maa ngi gis gars yi réaction yi parce que gars yi bëri nag bi nga waxee nii nañ gars yi tiit nañ parce que combat bi passé ñëpp a yaakaaroon ne Boy Niang day daan yow nga génn wax bu am. Makan Ndiaye fekke TV nee na rakk Boy Niang dane ko bi ma gisee 5 tonnes def interview laa pare ci combat gi barke alxuraan Makan a ngi dund déewugul mooy borom fekke TV non waaw kay dama ne la àdduna daal xam nga dama ne man xam nga xaw ma ne jub xaw ma ni koy waxee noonu jub dem ca làmb ji di bàkku jóge ca làmb ji bàkku daa gën a wér xam nga ni Elmo su la neexoon yow mi nga yor sa TikTok comme ñëpp tàmbalee naan làmb ji day def nii day def naa mais ay preuve da nga war a indi preuve Sénégal duñu ay dof ay nit lañ nit njaay dama ne la man interview yi may def yëpp avant combat bi da nga koy gis mu am du nekk fii taxaw di junj ay su ma neexoon man taxaw may la làmb yi suba ji ñaar jël dañam ku nu neex waaye daanoo loolu day wax man Tafatine Balla Gaye dama ne la Balla Gaye day daan Tafatine yaa ngi dégg combat Jackson ak kii Bombardier dama Jackson day daan combat Fils de Balla dama ne Fils de Balla dañ koy daan combat Siteu Balla Gaye minuit laa génn comme heure bi may jàppale Balla Gaye ma ne Balla Gaye dañ koy daan léegi su ma neexoon est-ce que maman yooyu dama fay nekk naan non Balla Gaye non c'est parce que nit xoolal wuy ma dama ne mën a wax ak xam fi ngay wax ak bari wax amul njëriñ dafa am ñoo xam na ma seen problème Elmo xam na ma seen problème bi Elmo dafa am ñoo xam na ma seen problème bi yaa ngi dégg dañoo am ay micro di wax mais li ñuy wax dara lañ ci xamul yow tey seen làmmiñ wax baaxut duñ dara ni fen baaxut dama nit ki li ngay wax da nga koy xam indi ay argument nit ñi téye ko yaa ngi dégg waxuma nag ngir ñu kilifa yi seetaan jàpp bu ñu jàpp ne man dama réew mais damay expliquer sénégalais yi man biñ ma fiy jàppale seeg sénégalais lu leen neex lañ doon wax mais bi ma demee ba ñoom ba xam ne ñi li ñu wax dañuy fen te maa ne ki dëkk lu ma neex laay wax nu ko waa jëlee yaa xam fen rek fii lañ jël di ma jàppale sénégalais di wax mais dama ne la neexum ngoontu xam fa ngay fanaane ko gën oui neexum ngoontu xam fa ngay fanaane ko gën man sa jàpp ne saa yi ma defee interview damay tëdd ne la xam ne dama stable mais dama ne barke alxuraan ñoom ñooñu wërngal këpp nit du ci indi vaat la ma waxoon bu leen neexee la lamb ju mën a am ñëwoo ñun ñëpp toog barke yonent yàlla ma nit du ci wax dëgg billaahi te su ma neexee laa ku si jàppale mbër ma contre dama ne la combat Boy Niang bii ñoom am na ko ki ma lay wax ni boole nag kenn ki sëriñ mu dem daan ko xamuñ dara dañu fer rek mais dama la adduna yàlla ko moom même ca lamb jee bàkk jóge ca lamb jee mais Boy Niang champion la mbër kaamil la comprendre mais lamb day toll foo xam ne il faut que nit ñi xam yow c'est pour qui man xam nga am na ñu ma xam mais am na ñoo xam dañ maa si xam en 100% dama bëgg buñ man dama bëgg xam na la buñ ma tëkkaleeg ñuy wax man du ma ñooñu du ñu man du ma ñëw ndax ki may wax lu ma wax sa ñaaka teg sama bakkan mais dama doon ñuy wax ak yow pare alors que des fois ñenn ñi moom ñoo lay jox mais am na ñoo xam dañuy wax ak yow après bu laa muy jeex ñu naan non su ma yëgoon moo tax chaque jour damay wax dama ci amee argument xam la tax damay bëgg su may wax ni du ma ci tontu damay xam ne lii moo wax moo am xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw di wax ngir jàppale mbir te yàlla tax man jàppalewu ma mbir te yàlla tax man xam la la xaalis time is money mbër nag bu fayee koy million nag bu demee ko ñaar war koo joxe million dama ne la combat Boy Niang rëg-rëg suñu ma joxoon 100 000 ma assuré ko Birane xam nga ko Birane ñoom rëg-rëg démb woo nañ ma mais xoolal dañ maa nangul ñoom dañ maa nangul en 100% te ñoom dañoo lambu rëg-rëg daa lambu waaye dañ maa nangul adduna foofu la l'essentiel bi laa bu ci yéexee dañ maa woo nangul ma en 100% ndax ñoom xam nañ ne Boy Niang laa faraloon mais ñoom nee nañ ba ma defee interview yi daan ne Boy Niang dañ koy daan ci la ñu doo nga xam ne man naxantewu ma naxante baaxut dama ne mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax wër di fenn wala ngay wax loo mut ku ne ko man waaye li ngay nekk ba ci bëgg a yàgg da ngay wax lu leer nit ñi di ko dégg te lii ma lay wax ne nag am naa ci ñeenti at de ëpp na ko de tey nag am naa ci lu nekk nit ñi bañ a dégg adduna yàlla ko moom adduna yàlla ko moom yaakaar naa tey nag combat day amaat dimanche ki nga xamante ni moom mooy Prince ak Lac de Guiers coow li bari gars yi ku si wax Lac de Guiers mës a dégg mu ñëw war ngeen jàmm donte ni Eumeu Sène daan na kaay naan nangam ak nangam donte ni rëpp na kii na teg na fes ak yooyu noonu nangam mais Lac de Guiers mbër mosu koo fekk arène nationale daan ko ñëwat gëb gànk xam laa bëgg nga xam ko Prince nag dégg na mu ñëw premier combat waaye déggagul mu ñëw après bi nga xamante xam laa bëgg nga xam ko man lu mel ni ay wàllum kii wala am doom wala lenn nag lan musuma see jël defet loolu dama ko bëgg nga xam tama du ma sëriñ ki may ñaanal lu ma wax sa ñaay ca sama bakkan kooku boo ko fay ay milliards du gën ci internet sëriñ pire la nitu yàlla laa la wax barke waxuma ay waxu kasaw de ku man kurus man li muy def man sarax yaa ngi dégg problème bu nit am si àdduna bu dul dee laa amal problème këyit problème visa problème bu am si àdduna bu dul dee laa barke yonente yàlla Muhammad bu nu waxee ba d'accord day saafaraw barke leeru alxuraan dama ne xoola am ñoo xam ne xoola ay problème visa ay problème këyit ba ci jamono ji nii am ñoo xam ne dañ leen waroon indi ci mooy dama ne ko korowaa bi am na samay xarit mën naa la diw ak diw dañ leen waroon indi te maa fexe ñu toog dama ne àdduna neexum ngoonte xam fa ngay fanaan da koo gën nit ki bàyyi ki sa weewu tànk chaque jour da ngay def ay preuve yow sa bopp da ngay def preuve ki sa bopp def ko ci nit ñi ñuy gis mais dama ne barke alxuraan li ma am ci preuve nit du ko dindi
ni ma ko amee ci lamb ji laa ko amee ci joueurs yi amee ko ci ay nit jigéen amee ko ci ñoo xam ne dañ leen war a indi amee ko ci nen mais man loolu laa gëm Elmo preuve tubaab lu ma wax preuve li may wax man damay liggéey Taib Ismaël doomu sëriñ yoruma TikTok internet chaque jour daa def interview su jeexee ma nekk à sama bopp nekk ci àll bi 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes 76 635 10 78 problème bu nit am si àdduna la wax bu dul dee bu nu waxee ba d'accord day faju gëm-gëm boobu la am képp ku soxla 5 tonnes problème bu këyit problème visa problème am doom problème bu am si àdduna bu dul dee bu nu waxee ba d'accord day faju numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes 76 635 10 78 combat bi am naa dinañ ci wax gars yi xeex de ñang baalo ak ñang baalo mbay gi waaw après nañ ci wax xam naa ñu ngi en direct ci kii mais am na solo mais nga ne combat bi Lac de Guiers ak nga xamante ni moom waaw xam nga Lac de Guiers ak Prince Lac de Guiers sunu xarit la sunu waaye la ñoo bokk dëkk Guédiawaye man woo naa ko téléphone personnellement pour man xam nga en tant que ku dëkk Guédiawaye waaye nag affaire daam comprendre man la ma ko wax dégg na ko xam nga xëy na moom mu nga ca loola man ba suba ci guddi bu xaalis génne ma leen lijjanti ndam lii mais pour l'instant moom toogul ci ndam de Lac de Guiers oui te na maytu ñu deret génn ci combat bi ci côté am oui ndax dégg nga ma wax dëgg de ah oui mais de suuf sa bopp rek mënta nekk suba fii ba suba xaalis génne ndamam mais dama ne la pour l'instant laa la wax dëgg la de man bu far dee am Lac de Guiers 2 laay lan moo tax waa Boy Niang 5 waa Guédiawaye du moins lan moo tax seen combat yi du la ñëw jël la en charge. waaw mais maanaam teg la fan la war a teg mooy ñoom ñu yoon dem di wàll yaa ni feneen te ñoom li ñuy soxla muy seen biir dëkk la mooy problème bi. xam nga dañ may woo wala Prince saa woo wala Prince yow. non xam nga dañ may woo. waaye suñu la wooyee dañu bëgg a wax ay booy waa ay Guédiawaye suru booy nga ak nanga man jóobee ma noonu man fii sa bal ba ñu bëri caatu Yoff ba ma xamee xaalis dafa génn damaa taxawee gerte nootur dama ne Balla Gaye 2 mooy seen patron non mooy seen patron combat am daf maa jox xaalis Saké Siteu xaalis dafa génn dama nekk ci àll bi am problème xaalis 700000 daf ma ko envoyé mooy bi may jàppale Saké ci combat am ak Siteu ndax dégg ngeen ma Xuntulang mooy président ñoom ñëpp moom lañ gëm moom lañ complexe mooy Xuntulang Assis Ndiaye oui xam na ne man kilifa laa man xam nga àdduna mooy li ma la wax fexeel uy ma man nekkuma fii ay yaama neex ak ay ànd ak mbër ak vidéo soxla ma vidéo mbër man xam la ma soxla man bul toog palaatu sax gërëm loolu samay nekku ci nii xaalis laay topp Time is money Alaaji Elmo xam nga tax ndax naxante baaxul Elmo nit su la wooyee noo Guédiawaye nga dëkk nga wax ju neex nga dem ke sëñ ba digal la sarax du ma génn sama xaalis di gënal am mbër am sarax du ma ko def fii laa doon nekk di bëre di daanu ñu may kaañoo ma looyam néeg ñu may génne boole ko may jaay njëkk nag booba daje gu ma kii may wax di moon ay preuve est-ce que booba ñoom fa ñàkkoon booba ñu ngi dund ñoom mais bu fekkoon kon yow bu fekkoon ngay bëri ni bu baax bu la neexee lu waatee seen nga jëm xanaa kay addu daal yàlla ko moom comme daal fi mu toll nii moom li ma la mën a wax rek wa fii samay risque ko moom maa tax doon yàlla lu mu jagleel ab jaam loolu suñu borom la man avant may xam kii barke Serigne Fallou fu la daan naa fa dem di sangoto ji man bi ma ko xamee sànni naa ñaari saakoy ndomba barke maa fekkee gis naa saakoy ndomba jeex na sa biir loolu dal waaw ñaari saakoy ndomba mooy li ma la wax nga xam ne fu ne dem naa fa après laay doog a trouvé adduna noonu la xam nga suñu borom xam nga tey Elmo yàlla mooy dogal si jàmm man ngay ànd ak Elmo nga xëy gis yàlla suñ borom soppi Elmo mais da ngay nangu dogal mais xam nga taal bu yàlla taal sànni ci ak mat day gën a yomb soo ci sànni ak mat tamit xam nga yàlla su rëddee nga effacé mu rëddee waat nga effacé bu rëddaatee da lay effacé yow doo ko rëddaat maay wax ak yow mais l'essentiel chaque jour man xam nga am naa noonu léegi su xool jamono jël bi ci am ñu wax ñëpp ñu war dañuy wax ne man yow dañuy teg dit te man wala teg dit liñu daa wax est-ce que li ma daa wax muy am kon yaa ma ko daa xanaa ko ab sëriñ nga Elmo ab sëriñ nga Sénégalais dafa bari ay hypocrite surtout ci biir lamb bi milieu lamb bu lay wërloo ñu hypocrite am ñëwul ci lamb am ñoo xam ne da ngay jàpp seen loo xam ñi ay hypocrite lañ billaay dañoo foo adduna yàlla ko moom yàlla lu mu dogal si jaam loolu suñu borom la neex yàlla li ma may nii ma am ko ma daj ni mën naa xëy faatu dootuma am ko ma wax ndax dégg nga ma la mais dama ne la man damay liggéey Taib Ismaël numéro askan bi gars yi di bañ a dégg 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes 76 635 10 78 mais dama li ma la mën a xamal daal mooy lamb dimanche lamb ju neex la lamb joo xamante ni waa Guédiawaye dañoo war a génn ñëw dooleel seen mbër mooy ku ci mel ni Lac de Guiers 2 ndax Lac de Guiers 2 boo seetloo gëj naa indi ay supporter stade en 100% day am ay billets am lépp comprendre drapeau lay porté te nag palmarès bi ma am mbër am ko yombut comprendre ma waaye mu ngi bëre lamb joo xamante ni nii may waxee toogul ci ndam tey laa juma mais est-ce que du bañ lu daloon Boy Niang dal ko moom est-ce que du la woo jéem a xool nu mu non man ba xaas génn suma seer ndam li waaw kon solution am na si bu xaas génne ki ma wax wax na ma ne dañuy daan xëy na xanaa waxuma ne am nañu ko dàqa ñaan de moom góor gi am nañu ko dàqa ñaan mais xaw ma leen dama ne ki may wax ni am nañu ko dàqa ñaan mais xaw ma leen ñooñu su ma tase woon na ñoom ñu wax ma lu yéem li ma kii wax ma jàpp ñooñu waxuma ne
moo dàqa ñan ci àdduna de am nañu ko dàqa ñan mais xaw ma leen mais dama ne la man li ma wax sax ñaacee teg sama bag ndax yàgg damaa wax may gis ndax dégg fa la solution mun na am ba ci combat Reug Reug Boy Niang ba ñëw 3 heures du matin man damaa woote ma xam naa ne man ndam mun naa moo tax ma bëgg see dugg àdduna dee suul sa bopp rek mën ta nekk Elmo lu ne mën na lu ñu wax mën naa nekk neel waaw dee suul sa bopp rek mën ta nekk ah oui ku dee dañ la tim jàngale li tax suul la nëpp la da ngaa mën a dee suul sa bopp c'est impossible waaye dama ne la missile am na mais contre missile am na mais dama ne Lac de Guiers 2 pour l'instant daa war a gën a farlu ci làmb ji maay wax ak yow de tana maytu deret génn ci moom ci contre Prince adduna yàlla ko moom ay sekk ji sekk tam mais waaye nag comme woo naa ko moom alaaji Lac de Guiers bu baax bi wax na ma wax adduna yàlla ko moom fu mu ne yow nga déglu ne oui xas naa jox mais da ngeen mu génnewul ba tey est-ce que dina génne ba xëy na bu si buñ seetaan interview moo ki mbokkam danañ yërëmtalu ñëw jox ma adduna yàlla ko moom yàlla yor ñëpp wala benn fan sam wala ni mu dégg nii mu dem xool ku ko détourné ko mu gën ko ko seetal bu baax wee laa dëgg dafa xaw ndeysaan moo tax fii nga génnoon keroog wax fi nii si combat bu la dëgg Boy Niang dëgg rek gars yi woowoon la di xërëng combat bi jàll gars yi bëgg laa nangam 5 nangam comme nan di la woo di la naan kii rëccu fekk jëf wees comme ni wax waaw mais noonu la xam nga da ngay bàyyi ba jaan topp nga topp ci wetet wa di daw amatul njëriñ waaw mais daal man bu xaalis génne ma lijjanti ko moom bu neex yàlla saa borom incha allah yàlla mooy borom faalu li ma yor mais yow daal liggéeyu ay géej kan non man 15000 laa fi doon luy dañ maa génne wala boobu dëkk ma géej waay el bul fàtte loolu yow it nag el déw daaw ma jël interview dama ma yeb xaalis demuñ jël salle di def interview borom salle ba dàqañu te géej waay la dëkk waaye el wala da ngaa fàtte loolu el waay bàyyi mu waay déedéet el nag atiyee géej waay bu la ngeen dox man moom drapeau géej waay laa porte bu ma demee fenn foo ñu ne secteur géej waay la dëkk waaye nag bu dee jëflante time is money man fi doon toll naa fa xam dama li ma gëm ba gëm ko mooy ngénte sax boobu ma ko yëg rek maa war a fay ma ñëw yàlla ko moom kenn ku ne ak sa xaw ma sa biis la ñoo xaw ma xew am na mais xew yi am na oui booy xewi nag dañoo war a xam ne xewi nga waaye xew moom maa xewee ko yow waaw dama ne waaw ba nga dee xew ba tey xewee ko ma daal keroog jamono jël ba waaj a génne nee naa la 15 ans dinaa téye réew mi bu neex yàlla saa borom wàññil addi nag addi da nga koy wàññi dagg na assurance man assurance bu leer nañu laa dagg te 15 ans yi boobu la commencé way adduna yàlla ko moom fi sama risque ko moom maa tax a doon oui dama ne yàlla lu mu dogal si jàmm loolu dogalu suñu borom loolu doomu adama mënu ci dara yàlla mooy borom faalul li maa yurit yaa ngi dégg yàlla bindul kuy fayantoo wala kuy contrante mais dama ne la ki may wax dafa mën a ñaan am baatin mën a seet waaye xam naa ne am na ñu ko dàq ñaan waaye xaw ma leen am naa ki droit ilmo lan moo tax man avant ma koy xam ma sànni ñaari saakoy ndomba ña ma daa dem damaa jàppoon ne ci ñoom laa yam ba ma nee ba gis ko bu woon ma lu leer lu depuis 6 mois ma sànni saakoy ndomba ya man sangoo naa gaalaa jëkk ju maay murid di julli ba ma ñëw ñëpp a ma xool ngir xeeñ fajarteel adduna yàlla ko moom léegi nag bi ma dee ba gis koo xamante ni da ngay fokk sa iman di julli di xeeñ parfum mu la jox gàlla jox mu am benn bruit ba ma ko xëyee ba léegi li ma jox ci ndox mu mutul benn góor gi da lay naan nga julli topp dina julli moom da ngay julli ma bañ a mooy moom da ngay laab ki sa bopp de da ngay julli bañ a mooy kon kay ñuy tëkkale góor gi naan yàlla am na fi ak dugg na fi génn xanaa ñooñu kon xamuñ te góor gi yaa ngi lay digal si yàlla comme nan gars yi des fois naan yow nangal ragalal yàlla ak dugg na fi te kon yow góor gaa ngi lay naan julli damay julli de te xam naa lépp luy mandargay julli mu ngi ci man kon góor gi fitisul non fitisi lan ay man moom fitisi fitis la moom réew mi seeg alaaj senkutoon ñi mu dëkkal dafa ne la lu ma am lañ xam ne fitis ma ko fitis ma damay jàng alxuraan di jàpp di julli di wóor di waaye nag damay sangu nag ak a saraxe heure bu ne laay sangu sama benn waaye bu ma dëkkal benn buuse nee na ma alaaj senkutoon yow mii xam naa ne sa yaram mi ni ma ko gisee nii ma ne ko alaaj xam nga àdduna gars yi bu bëri ñu bëri daan sa kaw doo fendi daal doo fendi te dama di mag te sama yaram daa neexut te gars yi dañoo soxor alaajil mo mais nag am na garabu ngoro yu baax yoo xam ne boo ko jël da ngay sëy ba doyal bu la neex foo toll di ñaq da ngay sëy ba doyal amul benn effet secondaire da ngay sëy ba doyal amul benn effet secondaire ku ko jël moom di nga ko jëlaat ndax garab gi moom xam nga àdduna tubaab preuve la bëgg garab bi da ngay sëy ba ñaq doy xëpp doyal jàngalu garab bi dañoo bari non garab gii ma lay wax laa wax amul benn effet secondaire amul effet secondaire garab olof la ak lem amul benn effet secondaire boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal te dama ne la ba ci làmb ñu bari tey boo nañu yàlla garab gi kon garab gi du joru fen ku jël da ngay sëy numéro bi 77 929 21 07 77 929 21 07 da ngay sëy ba doyal nag garab gi nag amul benn effet secondaire waaw garab gu baax la oui sëy sayaat sëñ seer sëy sayaat oui mais nag adduna yàllaa ko moom comprendre mais nag
xam nga li may wax rek sant yàlla julli ci yonent bi sant sama ñaari waajur. mais combat bi xam naa dinañ si wax de yaakaar naa instant yi tas na nii de. combat bii Mbaye Guèye Niang Ballo Mbaye Guèye bi. Niang Ballo ak Mbaye Guèye ah waa lamb ju neex la joo xamante ni wax dëgg yàlla Mbaye Guèye suma xarit la nit ku baax la ndax ba may jaay njegenaay jaay naa koy njegenaay. Mbaye Guèye waaw way jaay naa koy njegenaay wax dëgg yàlla woogul de. xam naa ko xam soxnaam xam léppam sama xarit la woogul sa wax dëgg yàlla bu ma la fenut ba muy avant ma ko jël woona ma bi mu ko jëlee woona ma yàggu dara woona ma waaye nag boobu daa fekk ma dëkk digg àll bi waaw dinaa ko revenir ñu waxtaan ci àdduna yàlla ko moom sama waay la waaye man moom jàppale Mbaye Guèye ma gën a jubu jàppale Niang Ballo waaw way xaalis waaw waaye nag ñi ma xam ne duggaguma ci waaye Mbaye Guèye suma xarit la bu la Niang woowee. Mbaye Guèye sama xarit la àdduna yàlla ko moom ndax jaay naa ko njege naa itam dara c'est que des fois da ngay naan comme ça comme si que xaalis time is money xaw ma lan mais des fois da ngay gis ni da ngay xaw a dawal comme mbokk bee wala waaw xam nga mais mbokk waaye nag day xam nga ki ngay dawal mbokk moom day xam ne da ngaa xam àdduna li nga xam àdduna googu nga xam dara ca war a fekk si wax ju neex sarax la waaye nag xam nga tamit après boo ko fekk sa ci mbokk gi xam ne kii mbokk gi mi dawal poosam génnut ndawtalu la da ngay dem toxu ci beneen camp bi mënoo ma man mbër dëkk na géej waay di bëri benn contre ma jàppale benn contre mu daan ki dëkk géej waay mënoo ma problème wu loolu waaw waaye li may wax rek man damay liggéey comprendre aw ma ci benn problème waaw loolu daal laa gëm quoi oui jaajëf waaw di la sant di la bégee góor gu ci rox bi di ñaanal Sénégal yàlla fi jàmm yàgg di wax àdduna yàlla ko moom ndaw daal sa waay day gëm boppam yàlla mooy borom faxaalu li ma yurit ndaw bu moyut xool ko mën a ñaan ma koy ñaanal nekk ci boppam di jàpp di julli fonki waajuram suñ borom mën na koo taxaw waaye nag mën a ñaan ak ku mën a seet moo jafe àdduna yàlla ko moom fa inna mahal musri soran inna mahal musri soran day neex xam nga daa naqari woon may jaay njege naa xam nga di fay sama téléphone xam nga wala non fay na mahal musri soran inna mahal musri soran non yàlla moo ko fa inna mahal musri soran inna mahal musri soran gars yi damay loolu ngi ne yéen yow émission yow Seck la ñuy xaar gars yi xam nga dama ne waaye yàlla moo xam nga dañ ne fa inna mahal musri soran inna mahal musri soran day naqari neex wala mu neex naqari dafa naqari woon may jaay njëgee naay affaire yi métti xam nga may def ñoom Mbaye Guèye gi den jaay per 2000 ay ñoom jën kéré baaba jëdem may lal xam nga métti waa fa inna mahal wax si sura inna mahal wax si sura daa nekk ah oui adduna la kon es bi neex na quoi. waaw sant adduna ku dul sant yàlla doo nit léegi nag wax nga dëgg oui da ngay sant yàlla mooy borom faali li maa yurit waa ji ba mu dem Seydina Omar bun Xataab di wut lu muy dundee ngir ñàkk ba mu jàng alxuraan rek ci aaya ba fa fi samay rus kum moo maa toxaa doon dama bëgg gaay xam aaya boobu lu muy firi adduna yàlla ko ala jël moo doo ko teg bu leen neex xam naa ko tekk waaye na ko ñëpp xam wërtu ko jàmm yëpp adduna yàlla ko moom jeex na waaw yaa ngeen jëf gars yi mais am na ay garabu ngóoro yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal am prestance ak sa sëy te da ngay am envie bi garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal ku ci bëgg 77 929 21 07 garab yoo xam amul benn effet secondaire day faj hémorroïde faj lépp man nag du ma wax lu ma gisul 77 929 21 07 garabu ngóoro jeex na